bokki jullit yi gannaaw bu ñu sante yàlla sunu boroom tabaraka wa taala jullee ko sëlmal ci sang bu tedd bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ki saxaabaam ñuy ñaanal sunu kilifa diine yi sunu boroom yokk seen ngërëm dañu ko desal ci kaw suuf yàlla na yàlla guddal seen fan te wéral seen yaram defal ko jullit yépp bokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk di tax borom bi tabaraka wa taala bindu ñu wàcce ñu ci kaw suuf mu di jaamu ko ñu jaamu ko te sellal jaamu gi te teg ko ci alquran ak sunna di leen ndokkeel bu baax ci sunu weer wu màgg wu tedd bi nga xam ne ci la sunu bis bu màgg bu tedd bi nekk di bisub sunu jàmbaar ja Cheikhana Ahmad al Khadim maa ngi ci ndokkeel bu baax a baax di ci ndokkeel kilifa gi waaye di ci ndokkeel mbooleem murid yépp ak jullit yépp fu ñu mën a nekk ci àddina incha allah mbokk yi ñu ànd ak yéen ci tomb boo xam ne ci tomb yi gën a am solo ci la bokk te mooy fàttalante ñu dellu ci sunu boroom te bàyyi ko xel yëg ko muy li ñuy wax at-taqwa ragal yàlla lañ koy firee waaye bu fekkee du ragal yàlla yëg gi moom mooy yëg yàlla bàyyi ko xel ndax borom bi tabaaraka wa taala nee na képp ku ma bëgg ma bëgg la na nga ragal yàlla képp ku bëgg man borom bi tabaaraka wa taala may sa kilifa nee na nga takkaayoo ragal yàlla bàyyi ma xel ndax man mbooleem way ragal yàlla yépp nangoon maa doon seen kilifa te maay doon seen kilifa tey ak ëllëg mu ne képp koo xam ne bëgg nga di ànd ak man foo nekk yëg ma nee na nanga ma ragal na nga ragal yàlla ndax ci aaya ba nee na man mbooleem ñi ma ragal yëg ma maak ñoom ñoo ànd du ma tàggoog ñoom mu yeet ne képp koo xam ne bëgg nga sama teraanga tey ak ëllëg bàyyi ma xel ragal ma ndax sama teraanga maa ngi koy jox jaam ñi ma gën a ragal te gën maa bàyyi xel mu yeet képp koo xam ne bëgg nga ëllëg nga bokk ci way texe ya nee na nga ma ragal nanga ma bàyyi xel ndax ëllëg kat la fay teraanga ñi ma bàyyi woon xel te ragal ba ñoom laa koy jox nee na képp koo xam ne bëgg nga boo jëfee ma ne eskay rafet du sa jëf nangu ko nee na nag ma ragal te bàyyi ma xel ndax man kat gaa yi nga xam ne dañ ma ragal lu ñu jëf ma nangul leen ko nee képp koo xam ne bëgg nga yitte joo am jafe-jafe boo dugg ma fexe ba génnee la ca ba noppi di la jox wërsëg woo xam ne sakk woo ko foogoo ko dalaa bett nee na nga ma ragal na nga ma yëg ndax man képp ku ma ragal yëg ma jafe-jafe boo dugg danaa la wutal bunt bu yaatu boo jaar ba génn ca te duma ci yem waaye danaa la teral teraanga ju la bett bokk yi yii ma wax ñun ñépp ko bëgg kon nag li ñu koy may lenn rekk la mooy ki mu nekk ci loxoom benn condition la ñu jox mooy nañ ko yëg te bàyyi ko xel ndax ragal yàlla moo kat moom borom bi tabaaraka wa taala naka jekk moom la mas di dénkaane ci gaaw yu njëkk ya ba ci ñu mujj ñii di xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te mu wax ko ci alquran
ne ko na nga yëg ne asamaan yëg li nekk ci seen biir maa ko moom, mbooleem suuf yi ak li nekk ci seen biir maa ko moom. waaye nag la ma dénkoon gaa yu njëkk ya moom laa lay dénk, te mooy ngeen ragal ma te bàyyi ma xel. su ngeen ko defut, su ngeen ma weddee, na ngeen yëg yéen ñépp ne maa moom asamaan yi ak li ci seen biir, maa moom suuf yi ak li ci seen biir, te man kat ku doyulu laa te ku féex laa tamit ci boppam. bokk yi aaya bi bu ñu xoolee li ko ubbi ak li ko tëj ñoo yam, kon loolu mooy wane nguuram gi. lillahi ma fi samawati ma fi l ard moo ko ubbi, fa inna lillahi ma fi samawati ma fi l ard moo ko tëj. kooku kon moom lépp, ku ko faaliwul itam moom faaliwula, ndax moom ko doylu la te ku féex ci boppam la. dañoo nettali ne Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bis dafa laaj mbokka moom di Ubay ibn Ka'b ne ko Ubay damaa bëggoon nga wax ma ci baatu ragal yàlla, baatu taqwa. ko Ubay ne ko taqwa, mu ne ko waaw. mu ne ko Omar mu naam, mu ne ko ndax mas nga aw yoon woo xam ne yoon ba dafa bari taxas lool te bari dëkk. mu ne ko waaw mas taa cee am kay, mas taa cee jaar yoon woo xam ne dafa bari taxas bari ay dëkk. mu ne ko noo defoon ba nga jaare ci yow, noo def? Omar ne ko damaa wokk sama yére ba mu wóob ba fexe ba genn taxas du ma lonk, ba noppi ma farlu boo di xool sama tànk fi ma koy teg ndax dëj du ma jam. Ubay ne ko loolu mooy ragal yàlla, saalika huwa taqwa. ne ko waaye nag bu doon jëmm ñu mën a wax ne bopp bi nga xam ne bu ñu ko daggee jëmm ji dee, moo di nga moytu bokkaale yàlla ak weddi ko, ni ngay moytoo tabbi ci safara ëllëg ak jër-jëri ja muy def di lakke. ne ko loolu nag dinaa la ko tënkal ci ñaari baat. mbooleem farata yi borom bi santaane dee ko defe ni mu ware sa kem kattan, mbooleem tere yi borom bi tabaaraka wa taala bàyyi li yépp. ne ko soo ko defee, boo ko yëgee ak boo ko yëgut, ragal nga yàlla sa boroom. yàlla nu yàlla tënk foofu, yàlla bool nañ ci way ragal yàlla yi nga xam ne ëllëg insha allahu taala ci baax yàlla leen di jox. yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina wa aqimi salaat.